waaw maa ngi jël Sénégalais à témoin match Sénégal bi passé contre Algérie 12e gaynde ki nga xam ne mooy président bi di Issa dafa monté ñett ci waa 12e gaynde ku ñuy wax Mansour Diba ak Mbar Dione ak Baye Moussa Dieng ñu sot dal sama kaw loolu moo ma yebe tey li ma nekkee nii feebar bi ma amee nii ndax après dañ ma jaxasee policiers yi tamit dóor ma dóor yu metti parce que lan ñu ne man waruma taxaw foofu daal loolu nag laay woo sénégalais yi pour lépp lu ma arrivé daal ñu xam ne voilà ñoom ñooy responsable yi quoi vraiment fi mu ne moom affaire yi moom commencé na dégénérer parce que 3 match nga nii match bu am Issa lu muy gëmloo gars yi mooy man waruma taxaw foofu waruma ñëwati foofu waaw loolu de moom moo ma àndil lii yëpp voilà Sénégal rek